أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه bi demee ba suñu borom def li ko neex ci moom ak njabootam nekk fi te ginnaaw dañuy wax ne Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la am te muy lu soqi ko ci Serigne Touba doon dund Serigne Touba loolee ak njabootam di ko wéyal ba indi ko fii ñu ko indi tey ci njiitul ki nga xam ni mooy seen mag di xalifa Serigne Mamor muy Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Mamor ak rakkam yépp ñu ànd ko ak moom ak taalibe bi yépp waaye nag ak bokki ñi nga xam ni ñooy bokki Serigne Mamor yépp ci wet yépp nag ñi ciy mag ak ci ñi ndaw yàkkamtiwuñ lu dul ñu yëgal leen ko ba kenn ku ci nekk nga dagg sa yitte ngir fedd li kóllëre googee ak gunge ñi nga xam ñoo njabootu sëñ Mamor ci yéene ji sëñ Mamor amoon ci dundal lislaam jaare ko ci Cheikhul Khadim mi nga xam ni amul lu moom te buntam di Cheikh Mamadou Fadil loolu moo tax tey jii fii nu nekk bayit wi ñu gis ci ginnaaw muy wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat al qurani dil ayaati loolu barab bii lay tegtale ndax barab bi dëkk fi defoon ko kër taxul woon da koo sañcoon ngir daara ba kuy wax da nga naan daara sëñ Mamor loola nag mooy dundal alxuraan moo nekk ci daara ji ci kër gi mu di ko nag firndéele weeru koor wi nga xam ni képp ku dul jullit foo nekk war nga koo dundal te teg ko ci sunna loolee moo taxoon sëñ Mamor daan ko def ba yàlla barkeelal ko mu bàyyi fi njaboot goo xam ni eggal nañ ko fa xam ba mu fi jóge eggu fa woon loolee doon mbégteem fa mu nekk kon nag kàddu yi dañ koy ubbi rek bala ñoo dem ca njeexitale sax ni balañ cay egg képp kuy mbokk képp kuy taalu bi képp kuy wëlëre nga xam ca biti nga nekk wala ci biir ak noo ci mën a jàppe ñi ngay sant bu wér di xam ne gis nañ ni fàtte woon sëñ Mamor yaa ngi koy gis ba tey te ñi fi teew ñëpp koo ci xool rek loolu ngay gis ci ay bëtam lañ si xool moom démb dañ koy jëmale kanam wala dellu ginnaaw kon nag ñi ngi sant ñëpp di tatagal ki nga xam ne mooy docteur Serigne Abdoul Khadir Bousso moom mi ngi fa xam ne mooy war a def thème bi war a koo waxtaane muy loo xam ne nag waxoon naa ko at mu nekk mu wax ko suñu ci yàlla bàyyee li ñu ciy jëkk ñaan mooy yàlla nañ ko fekkewaat waaye nag nuy fas yéene ba conférence yi loolu mën na ba koy wax saa su nekk muy ci jumaa ji muy fu mën a doon defuñu ko pour plaisir rek dañ koo def ngir nit ki am lu ci jële bu demee këram dund ko bu doon loolu rek am na leneen lu ci mën a def ci grand place kon buñ ko indee mu toog di wax li mu wax kenn ku ci nekk fexeel ba am lu ci jël jariñoo ko jëm koo dund ndax bu dee loolu rek kon du doon jikkoo jullit day dégg lu baax jéem koo jëfandikoo kon maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp ñu ànd ak dal ak teelu déglu waxtaan wi te fas yéene cee jëriñu jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin ibn abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk jullit yi ñu leen di nuyu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di sahru ramadan al mubarak waaye di leen dalal baax a baax ci barab bu màgg bu sell bii di nuyu baax a baax kilifa barab bi muy Serigne Moustapha Mbacké di xalifa Serigne Mamor moo rakkam yëpp rek di sant yàlla baax a baax moom mi xam ne moo ñu fekkuloo waat jataay bu ñu mel ñu yàgg koo amal comme ni ko sëñ Moustapha Diakhaté waxee léegi rek bi fi jógee ci teewaayu sëñ Mamor mu doonoon loo xam ne lu ko itteeloon la waaye lu mu fonkoon la lu mu bëggoon la ndax sëñ Mamor ko xam ko ci diine xam ko ci dundal alquran ak diine te mbokk yi diine alquran moo ci jiitu te ku ne xam ne sëñ Mamor ci loolu rek la nekkoon ba tax sax ñu dénkoon ko lu jëm ci wàllu daara alquran yi bis bii ñu ko daan amal ci kanamam ba ni mu fi jógee comme njabootam gi ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek ci njiital sëriñ Moustapha ñu yëkkati ko ba eggale ko foo xam ne macha allah kaa mën a njort mooy fii ñu ko eggale muy lu am solo ndax
comme ni ñu koy waxee rek maanaam sëriñ bi amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam la am kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci dalal mbooloo mu baax a baax rek di ñaan yàlla borom subhanahu wa ta'ala lépp lu ñu fi déggee rek suñu borom boole ñu ci allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana mooy liñ fiy déggee doon loo xam ne luñ mën a jariñoo insha Allah taala su ko defee tey mooy ajjuma ji nga xam ne moo ci njëkk ci ajjuma yi nga xam ne mooy am ci weeru koor gi muy ñeenti ajjuma yoo xam ne moom la ñu amal muhaadaraat yi muy waxtaan yi lee tey nag ñu door ko ci ajjuma ji njëkk ki ñuy defal waxtaan bi nag di docteur Serigne Abdoul Khadir Bousso docteur Serigne Abdoul Khadir Bousso di doomi Alaaji Cheikh Bousso Ilimaan Alaaji Cheikh Bousso Ilimaan nag nekkoon imam ci masjid ci jumaay Tuubaa ji waaw kay ginnaaw may xamee ne Cheikh Abdoul Khadir Bousso gën na jamono daal di jànge alquran ci waajuram la jàng alquran karim ginnaaw ba mu ko wattoo mu ngi jànge xam-xam ci Serigne Afi Bousso di jaay ci moom mu jàngee fa xam-xam ba wax dëgg yàlla am ci lu am solo waaye mu jógee fa daal di dem ndaam bu demee ndaam it mu daal fay jàng la fa jàng lépp jógee fa daal dem Maroc bi mu demee Maroc fa la jànge ba am licence am fa master waaye am fa tamit doctorat nag mbokk yi ab lijaasa bu am solo la boo xam ne defe naa ne xamees na ko waaye ginnaaw bi nga xamee ne jaar waaye boobu toolu xam-xam bi ñu bisee nag mu yëngu ci wàllu taalim ci wàllu jàng ak jàngale bokk na ci ay yëngatum ci wàllu jàngale université Cheikhul Khadim bi nekk ci Touba Madiyana dana fay jàngale waaye nag dana jàngale tamit ci benn lycée bu nekk Mbacké waaye bokk na ci ay xarakaatam mu nekk membre bokk ci commission culturelle ci daayiratu Muxaddamatul Xidma dafa def ay liggéey yu am solo kon ci gàttal rek ngir jëkkanteeg waxtu wi Serigne Abdoul Khadir Bousso moomu mu ma féete nii ak suñu ndeyjoor moo ñu defal waxtaan bi nag tey mi ngi aju maqaatilu sawm wa asaaruhu maanaam jubluwaayu koor ak jubluwaayam ak ay jeexintalam ku ne xam ne nag koor suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa indi wàcce ko ci ñun ngir xëy na mu am lu ñu mën a jural samaraat bi maanaam lan lañ ci mën a jëlee koor jubluwaayam ak lu ñu ci mën a jëlee defe naa loolu mooy thème bi su ko defee insha Allah taala ñu bàyyi ko mu yaatal ko ñu teelu ko baax a baax rek te ñaan yàlla lu ñu teelu rek mën koo jariñu ndax koor benn ci ponk lislaam yi la muy lu am solo loo xam ne defe naa lu barkeel la loo xam saa yu agsee rek suñu borom subhanahu wa ta'ala da ci ubbi mbooleem buntu yi yëpp kon ñu déglu baax a baax docteur Abdoul Khadir Bousso ñu ñëw ñu ci thème bi yaatal ko baax insha Allah taala. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi teew ci jotaay bi yëpp ak fépp fu ñu ab jullit ab murit di teewloo di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi di teg ziyaar bi ak ndokkeel yi ci seen loxo te ñooñu yaakaar naa bu ñu ci tuddee Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo toogee jotaayu Serigne Mamor dana doy sëkk waaye noonu la ñuy jaare ci mbokkam yi nga xam ne ñoom la teew ci jotaay bi ñëpp di leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaare bu baax di ñaanal sunu waajur wi nga xam ne tey ñun ñëpp moom lañ fi toogal nga xam ne moo tàmbali woon liggéey bi ba mu sori lool mu bàyyi ko ci suñuy loxo te mooy suñu Mamor di ko ñaanal suñu borom yokk ko yërmande yokk ko njëggal waaye barkeel gannaawam di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñ borom gën koo tëbbu kàttan moom it mu kilifa yi mu àndal liggéey bi yëpp xam naa waxtaan wi waxtaan wu xaw a ndonga daara lay nekk ndax bi ñu koy wax dañu wax ne ñu ci maqaasidu sawmi wa athaaruhu la ñuy waxtaane loolu nag ñoom jàngkat yi ko tànn ko ba wax ñu ko xam nañ ne mën naa nekk tomb bu lëcc mën naa nekk tomb bu lijjantiku it mën naa nekk tomb bu gudd mën naa nekk tomb bu gàtt mën naa nekk tomb buñ mën a wëri waaye mën naa nekk tomb boo xam ne dañ koy dut baaraam kon daal ñun nag dañu koy waxee rek ci anam goo xam ne xëy na
dana gàtt te dana jàpp ni insha allah. kenn ku ci ne xam na ne tey bu ñu waxee maqasid te mooy ay jubluwaay dafa bokk ci orientation yi ak jëmukaay yi nga xam ne léegi gëstu yi da caa gën a jëm. daanaka loo gis rek moo xam am na ay maqasid moo xam amu ko am na ay jubluwaay yu sharia teg wala boog xamuñ ko da ngay gis ne gars yi buñ ciy gëstu faaw ñu jëm ko wutal ay maqasid. ndax nag koor ci yooyu la bokk wala déet ak bu ñu waxee baatu maqasid te mooy ay jubluwaay ndax luñ mën a takk la luñ mën a tënk la luñ mën a boole ci wenn say la wala boog mbir la moo xam ne ay wute mën na ci am. jàngkat yi xam nañ ne maqasid ay jubluwaay bu ñu ko waxee daanaka rek mën nañoo wax ne mooy secret ak i xóot-xóot ak i finalité yoo xam ne l'islam lu mu yoonal moom la cay bàyyi xel. bu ñu waxee julli masalan am na ay jubluwaay yoo xam ne ku koy def bu noppee ci julli ga julli war na ko def ci moom. bu ñu waxee koor noonu bu ñu waxee azaka noonu bu ñu waxee saraxe noonu bu ñu waxee jaay noonu bu ñu waxee leb noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon loo gis rek mën naa am ay jubluwaay. bu dee jeexi ji nag mooy boo bàyyee xel jubluwaay yi ba noppi boo noppee loo ci mën a jëlee ci sa waxiin ci sa jëfiin waaye tamit ci sa doxaliin sa digganteeg nit ñi. waaye bu ñuy wax ci koor bala ñoo ñëw ci jubluwaay yi xëy na ayut ñu fàttali lan mooy koor te yaakaar naa léegi ñëpp xam nañ ko mooy rek bàyyi bànneexu biir ak bànneexu pëy ci bëccëg bi yëpp la tàmbalee fii fajar di fenke ba jant bi so waaye nag ànd ak yéene. koor di faratay jëmm yoo xam ne mu kàllaf mu ne da ko war a def loolu boo delloo ci alxuraan da nga ko ca fekk boo delloo ci sunna da nga ko ca fekk waaye boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. mu am ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne mën nañ cee tënk li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jëfi doomu aadama yëpp boppam la ba mu des koor maanaam lu waaye def boppam ba mu des koor lu waaye def moo ko moom ba mu des koor koor man maa ko moom man borom bi maa koy fay daan ne koor junna la maanaam pakk la wala boog protège la daan ne bu ci kenn ci yéen bu wooree bu muy wax lu waxuwut bu muy def lu defuwut bu muy jaar fu jaaruwut boo kenn naree wax lu waxuwut sax wala mu nar a jëflanteeg moom ci anam goo xam ne antu ko bi yar na ne ko man kat damaa woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ciy teg di giñ te xadis bi ñuy wax xadis qudsi la maanaam xadis la boo xam ne suñ borom moo ko samaanaami mu koy jot li ci làmmiñ wi daan ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne mooy téye sama bakkan man Muhammad xeetu gimiñu kiy woor xeetu gimiñu kuy woor soppiku kook muy soppiku moo gënal yàlla xeetu misk yawmal qiyaam daan ne kiy woor de am na ñaari mbégte yoo xam ne dana ko bég benn mbégte li mooy bu demee bay dog dana bég waaye beneen mbégte li mooy bu demee ba taseeg suñu borom dana bég loolu ab xadis la boo xam ne dafay wane nga neelu koor waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne ku woor te gëm yàlla rek waral ko ak sàkku tiyaaba na xam ne suñu borom jéggal na ko bàkkaaram yi jiitu yëpp looloo tax sunu sëriñ bi di wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama koor daal boo bëggee wut bunt boo xam ne ci nga mën a jaare ba am ngërëmul yàlla ci nga mën a jaare ba suñu borom di la xéewal yu du jeex jàppal ne bunt ba ca gën a gaaw mooy koor li anna fil jannati baaban laa yaghib fiihi siwa ahlu siyaami fahtasib ndax àjjana kat am na bunt boo xam ne ñi daan woor rek ñoo fay jaar mu bari ay ngeneen lool bokk na ca alxuraan ci la wàcc laylatul xadara ci biir koor la amee muy weer wu màgg weer wuñ barkeel sunu sëriñ doon na wax ne mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi ya shahra rabbin karimin fika jaadalana bi laylatil qadri dhaatil fadli war ragadi moo am ay àtte yoo xam ne mën nañ caa tudd rek yi ci njëkk te mooy farata yi ba ci jiitu mooy yéene li tàmbalee bu fajar fenkee ba keroog jant bi so nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ku fanaanoowut yéene amoo koor kenn ku ci ne nag bu yéenee benn yéene fas ca rek bu amul ngànt ci diggante bi yéene jooju mën na ko yóbbaale ba koor gi jeex donte taamu nañ saa yu fajar jotee mu yeesalaat yéene ji bokk na ci yeesal yéene mooy mu xadd rek bu xaddi rek jàpp nañ ne yeesal na yéeneem
ñaareelu farata bi mooy mu wattandiku lépp lu koy dogloo li tàmbalee fi fajar fenke ba jant bi so loolu sëriñ bi tënk na ko ne faridata siyaami niyatun wafat wa kaffuna an muftiratin ulimat boo defee am na yu ñuy sopp wala ay teggin bokk na ca mooy nga téye saw làmmiñ ak say cër ba doo def wala ngay wax loo xam ne bàkkaat la ci mën a fekk sëriñ bi doon wax ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir isru basaimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa ñu ne ko kon ginnaaw xiifal rek du woor lan mooy woor mu ne woor dëgg-dëgg mooy sa cër yépp woor ba doo def lu juunu fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufti fatan li sahwi loolu nag niñ koy defee mooy amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sam'i ma al kalaami da ngay fexe ba sa bët du tegu ci lu araam say tànk doo dox jëm ci lu araam sab nopp day woor ci lu araam waaye tamit saw làmmiñ day woor ci lu araam kon loolu moom la ñuy wax sawmul xawaas ñi nga xam ne yàlla leen a jagleel gis-gis ñuy dox jëm ci suñu borom noonu la ñuy woore duñu yem rek ci bàyyi lekk bàyyi naan waaye dañuy bàyyi waale seen cër yëpp dafay wooraale am na sax beneen koor bu gën a mat te mooy wa kullu fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa shurbin ulima mooy nga dem ba sax sa xel wala sa xalaat doo ko jooyal jëmale ko ci lépp loo xam ne day jëm ci xalaat boo xam ne amul solo bokk na ci àtte yooyu mooy yeex a xadd waaye tamit teel a dog ci bu waxtu jotee waaye bokk na ca ngëneel yi ak teggin yi mooy di bari looy def lu baax lu mel ne jàng alxuraan jàng xasida joxe sa alal te yàlla tax ak nawaafilul xayr yépp sunanuhu atat salaasan ya labib ta'jiluna alfutura min ba'dil ghurub wasaani taxiru suxuuri layla thaalisuha kaful lisaani xawla léegi yan mooy jubluwaayu koor dafay mel ne bu ñu delloo ci alxuraan danañu jox benn maqsad bu mag a mag benn jubluwaay bu mag a mag benn finalité wala boog benn jëmuwaay boo xam ne daanaka ñun ñëpp koor foofu la ñu jëmee te mooy at-taqwa te mooy la suñu borom wax ca aaya ba ca mujj ga la'allakum tattaquun loolu danañ ci ñëwaat incha allah waaye ragal yàlla googu bu fekkoon ne da nga koo bëgg a defaat ay maqasid juz'iyya wala boog bu fekkoon da nga koo bëgg a def ay jubluwaay yoo xam ne dañ koy faram-fàcce bu ñu delloo ci benn téere bu am solo boo xam ne ku ñu wax Izz bun Abdusalaam moo ko def bokkoon ca mag ña nga xam ne bokk nañ ci njëkk bind ci maqasid nga xam ne ñu baree bari bi ñëwee ci gannaawam lañ jaar am na téere bu muy wax maqasidu sawm dafay mel ne dafa jéem a dajale xadis yi wàcc ci wàllu koor ak itam aaya alxuraan yi ci wàcc yépp ba mu noppee mu jëm koo classé daal di indi jubluwaay yi may waaj a wax xëy na nag dana am yu ma ci rax bu ma noppee danaa ko wax ci niñ ko gisee ci mbindum sëriñ bi jubluwaay yooyu ba ci njëkk mooy yëkkati ay daraja koor day yëkkati daraja dalay fekk ci daraja ju suufe mu yëkkati la ci jëmale ci daraja ju kawe wala mu fekk la ci daraja ju diggu doomu mu yóbbu la ca daraja ja gën a mag loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon bu ramadaan ñëwee dañu ubbi bunti àjjana yi tëj bunti sawara yi daal di jéng seytaane yi kon loolu dafay wane ne kon ab passé la occasion la boo xam ne doomu aadama bi mën na cee profiter ba àgg fu kawe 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 ak xadis bi nga xam ne wax nañ ko léegi ne doomu aadama suñ borom moo ne jëfam jépp moo ko moom ba mu des koor moom maa koy fayal sama bopp. Qurtubi al imaamul Qurtubi ci tafsiram day wax ne ngeneelu koor de rëy na lool tiyaaba ji yaatu na lool loolu ay xadis yu baree bari ñëw nañ ci yoo xam ne yenn yi xadis si xaax la yenn yi xisaan la ay imma yi tudd nañ ko ak seeni sanat wala jànkat yi danañ ko xam waaye daan ne bokk na ci xadis yooyu rek xadis bi nga xam ne mooy wax ne suñu borom nee na jëfi doomu aadama bépp moo ko moom ba mu des koor moom man yàlla maa ko moom maa koy fayal sama bopp mu ne lan moo tax mu jagleel koor boppam moom imaam Qurtubi mooy wax daan ne jaamu yàlla yépp kat boo xoolee suñu borom moo ko moom waaye lu tax mu jagleel koor boppam mu ne loolu am na ñaari mbir yoo xam ne mën na koo waral yoo xam ne dafay mel ne mooy ràññeetle koor ak yeneen ibaadaat yépp benn bi mooy koor daf lay tere sa bànneexu bakkan ak say jubluwaayu bakkan te nim la koy teree nim la ciy téye nim la ciy jéngee ba doo ko mën a def yeneen jaamu yàlla yi mënuñ ko ci yow yeneen jaamu yàlla yi nag bu ñu ko waxee mooy ñoom julleek yeneen yi ci des yépp
ñaareel bi mu ne koor secret la ci diggante jaam bi ak boroomam secret la boo xam ne yàlla rek moo xam. doomu aadama léeg-léeg dana def loo xam ne danaan yàlla rek moo xam waaye koor moom digganteem ak yàlla la te yàlla rek moo xam. ginnaaw nag sa digganteeg yàlla la te yàlla rek moo xam moo tax yàlla ne yàlla moom suñu borom subhanahu wa taala wax ne man rek maa ko moom. yeneen jaamu yàlla yépp nag dafa fés moom moo tax ngistal mën na cee am toggoo ci loo mënut mën na cee am bu dee koor nag moom ku dem ba koy def rek yàlla rek la ci bàyyi xel. bokk na ci liy wane ne koor day yëkkati daraja mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na ca àjjana bunt bu ñuy wax rayyaan nee na bunt boobu ñi woor rek ñoo fay dugg keneen du fa dugg. am na beneen xadis buy ñëw buy wax ne rayyaan bu ñu fa duggee ba noppi dañ koy tëj waaye woor yi bu ñu duggee ba noppi dañ koy tëj. am na xadis buy wax ne rayyaan am na fa teen wala boog seyaan boo xam ne bu neex la boo xam ne waaye woor yi rek ñoo cay naan keneen ku du ñoom du ca naan. kon gis nañ ci xadis yi ñu ne dañ ciy ubbi bunti àjjana yi dañ ciy tëj bunti sawara yi dañ ciy jéng saytaane loolu lu muy firi buñ ne dañ ciy ubbi bunti àjjana yi mooy koor jaamu yàlla yi da ciy bari jaamu yàlla yu bari yooyu nag ci la nit ki mën a jaar ba dugg àjjana. buñ ne dañ ciy tëj bunti sawara yi loolu li muy firi mooy koor mooy yàlla yi da ciy néew mooy yàlla yu néew yooyu nag lu muy gën a néew moo lay yóbbu ci nga mucc ci sawara. buñ ne dañ ciy jéng saytaane mooy lan mooy saytaane dañuy wax ne dafay feebul dafay néew doole lool ci jax-jaxal wala jaxase xelu way woor yi. moo tax daanaka day xam ne buñ nekkee ci koor seen xol day fees dell seen ru day dund lool moo tax day xam ne lu mu leen woo duñ ko ci wuy si loolu mooy maanaam ne koor dañ ciy jéng saytaane. bokk na ci jubluwaayu koor mooy jaaruwaay la boo xam ne suñ borom da ciy jaar ngir faral nit ki ay ñaawteefam ak i bakkaaram. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ramadaan ba ramadaan dañuy kafaara la ci seen diggante ci ay bakkaar waaye ci kaw boo wattandikoo bakkaar yu mag yi. waxaat na léegi xadis bi nga xam ne wax nañ ko léegi muy ku woor teg ko ci ak ngëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñu borom dana la jéggal sa bakkaar yi jiitu. bokk na ci jubluwaayu koor li ñuy wax kasru shahawaat mooy dafay damm see bànneex ndax xam nañ ne xiif ak mar moom day damm bànneexu mooy. loolu yaakaar naa ku jàng suñu téere yi nga xam ne moom la ñu fi sëriñ bi bàyyil da nga ci bàyyi xel bu baax a baax fu muy waxee wàllu googu dañ ci bàyyi fu muy waxee xel ci danañ bàyyi xel fu muy waxee kasratul kalaam ak kasratul akl bari looy lekk ak bari looy wax ak bari looy nelaw yan ngaañ la mën a am loolu bari na ci mbindum sëriñ bi lool. waaye xillatul kalaam ak xillatul nawm ak xillatul akl moom it gis nañ ne sëriñ bi bàyyi na ko xel lool ndax dafa bokk ci cislaayu sufiyanke yi. bu dee nag yooyu yëpp dafay mel ne koor daf koy incarné daf koy jàngal jullit bi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax da ngeen gis ne ba muy wax ak ndaw ñi da leen a waxoon ne ku ci mën a takk na denc ku ko ci mënul nag te soxla ko nay woor ndax woor day damm bànneex. waxaat na ci beneen xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne saytaane dafa jaxasoog doomu aadama bi lool. day mel ne day dox ci biir deretam daan ne bu ngeen bañee saytaane man leen nag na ngeen tëj ay buntam bunt yi fu ngeen koy tëjee jaar leen ko ci xiif nag bi ci gën a gaaw mooy woor. kon foofu lan la ñuy seetlu danañ seetlu ne am na benn aspect am na lu ñuy wax jaanib tarbawi amiq maanaam benn aspect yar lu jëm ci wàllu yar bakkan lu jëm ci wàllu tàggat bakkan lu jëm ci jihaadu nafs koor dana ko def ci doomu aadama lu bare bare. bokk na ci jubluwaay yi mooy dana tax a tabe dana tax a séddale dana tax a partager dana tax a bokk ak nit ñi li nga moom li la yàlla dénk taksiiru sadaqaat ndax dañuy wax ne aji woor ji saa yu xiifee rek mar loolu mën na koo yóbbee mu fàttaliku ne man kat ndeke bis ya ma daan lekk di naan amoon na ñoo xam ne situation bii ma nekk yëg-yëg bii ma yëg ci lañ nekkoon waaye tamit loolu lañ daan yëg. loolu dana ko gën a pousser ci muy jox lekk miskin yi ak di dimbalante ak ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ci kaw suuf. moo tax seetlu ngeen bu baax a baax ne weeru koor moom bu ñëwee daanaka loxo yi banku woon yu baree bari da ngay gis ne dana xaw a tàlli yi tàlli woon dana dem ba tàlli ñaret. dañoo nettali ci Suleymaan wala ci Yuusuf day mel ne nettali bi daal am na ñu ne ci Suleymaan la am ñu ne ci Yuusuf. dañuy wax ne moom bu musaan toog ak i taalibeem wala boog ñi aju ci moom
balay lekk day bàyyi bañ lekk ba suur. ñu ne ko waaye yow lii loo jublu lu tax ngay bàyyi ba sa taalibe yi wala boog sa ndongo ngay lekk ba pare ngay soog a lekk mu ne damay ragal bu ma reggee fàtte ñi xiif. kon daanaka nit saa yu reggee rek day fàtte ñi xiif. loolu it gis nañ ko ci suñu kilifa yu bare bari ñoo xam ne bu ñu amee gan bala ñoo am jàmm seeni gan dañuy jëfandikoo ba pare ñuy soog a xéewalu, surtout bu dee sëñ boo xam ne xéewalu da ko yomb bu ca duggee daja dem ba jeex tàkk. kon foofu li ñu ciy jàngate mooy koor kon am na aspect social boo xam ne daf ciy dund bu baax a baax a baax a baax ci wàllu séddale ñam yi, ci wàllu joxe ndogu yi, waaye tamit ci wàllu dimbale miskin yi. foofu da ngay gis ne koor daf ciy suyee lu rëy rëy rëy. kon koor dafay woo jullit bi ci muy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën a yokk ak tabeem. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye nag bu koor musaan ñëw moom daanaka yëf yi day gën a yéeme. beneen jubluwaay bi te mooy juróomi jubluwaay bi mooy koor day sakkanal ay jaamu yàlla, day baril ay yiw, dafa bari ay bonus. ndax saa yoo wooree bàyyi xel ne ñaa nga xam ne suñ borom dafa dogal ñu dugg sawara ña ngi fay bëgg a dee akub xiif, ña ngi fay bëgg a dee akub mar, loolu lim lay yóbbee mooy nga gën a góorgóorlu, lim lay yóbbee mooy nga gën a takk sa laxasaay, lim lay yóbbee mooy nga jéem a gën a jege sa borom. loolu nag mooy dem ba musal la ci sawara. waaye bokk na ci li koor di def mooy dana tax li ñuy wax maqaamu shukru day daal di teew, te mooy sant yàlla. li la yàlla du jox ngay xool fa mu ko bëggee nga ko fay dugal, waaye li la yàlla xéewale nga ko ciy delloo njukkal. ndax doomu aadama bi saa yu wooree rek dana xam ndekete yoo suñ borom defal na ko ay xéewal yu bari. lim daan lekk ana fu mu daan jóge, lim daan naan ana fu mu daan jóge, ana kan moo ko daan reesal, bu musaan rees ana kan moo ko daan xiifalaat, bu xiifaatee ana kan moo ko daan joxaat mu lekk, kan moo ko daan joxaat mu naan. yooyu yëpp da koy yóbbu ci mu dem ba sant yàlla day taqoog moom. sant yàlla nag suñ ko waxee ci sukru rawatina ci sufiyanke yi dañ ciy lëkkale muñ, ndax ñaar yooyu ñoo ànd. waaye bokk na ci li koor di jariñ ci jubluwaay yi mooy dana tax xalaat yu bon wala boog yu juunu doomu aadama bi dafay taqali ko ak moom. ndax xam ngeen ne loolu it mi ngi ci téere sëñ bi, bakkanu doomu aadama saa yu suuree rek xel mi yépp ci mooy yàlla lay nekk ak def lu defuwut. waaye nag saa yu xiifee wala mar xel mi yépp ci lekk lay nekk ak naan. léegi nag sa bakkan nga jëmale ko ci topp yàlla, mu soxla woo topp yàlla, loolu xam ngeen ne bu baax a baax moo gën nga koy jëmale ci ak mooy yàlla wala boog ay rëcc-rëcc. moo tax leen ci salafu saalix yi dañ koo fekk muy wax ne man de koor moo ma gënal jaamu yàlla yépp. ñu ne ko waaw loolu foo ko teg, mu ne ndax yàlla yër ma, maanaam yàlla bett ma fekk may xëccoo di wut lu ma lekk ak lu ma naan moo ma gënal fuuf yàlla bett ma may jëm ci di ko moy. loolu lu muy firi mooy saa yu ma wooree maa ngi xiif maa ngi mar, bu boobaa nag li may sama xalaat yëpp fi mu jëm mooy nan laay def ba ngoon jot ak jàmm ba ma am benn mbégte bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku woor da nga am ñaari mbégte, te mooy ma ndogu ci jàmm. waaye nag bu fekkente ne koor amul na nga xam ne fu ma toll maa ngi lekk, fu ma toll maa ngi naan, daanaka ci luy reesal lekk googu ak luy reesal naan googu ci lay jëm. kon loolu ay jubluwaay la. jubluwaay yooyu dafa am ci benn ndénkaane boo xam ne sëriñ bi da ko ca tënk, wan na ca ay jubluwaay, wane na ca nañuy wooree. sëriñ bi da ko tàmbalee ci laay bi rek di ko tuddee nasihatun nafia. daan ne xamal ne mooy yàlla yi kat dañ koo tere ci weer yépp, waaye ci weeru koor la rawee. daan ne jële nañ ci yenn boroom xam-xam ñu ne yowmal qiyaam danañ jiital jaam bi, malaayka yi ñëw di ko dóor mu dem bëgg a wékku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi ne waaw kii lu mu def, ñu ne kii kat dafa weeru koor dafa ko faa fekk ba noppi mooy ca yàlla. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy bëgg a rambu, ñu ne ko Muhammad kii koor mooy xuloo waaleem de. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daat ne man kat képp ku xuloo koor sama xuloo waali nga. loolu li muy wane mooy yàlla ci bëccëgu koor ñàng na lool. sëriñ bi mooy nettaliwaat ci ndénkaani boobu di wax ne benn majuus mooy ku gëmul dara rek daa gisoon doomam ci benn bëccëgu weeru koor muy lekk. mu ne ko waa yow xanaa amoo wor ma, xanaa doo wormaal julli ñuy woor.
nee na ca sensé ca semaine booba majuusi yi boobu daal di faatu. ba mu faatoo am benn borom xam-xam ci waa dëkk bi ku ko gis ko muy daagu ca àjjana. nee na ba mu ko gisee mu ne ko waaye wax naa nekkoon ab majuus koo xam ne gëmoo woon yàlla mu ne ko aha kay waaye bi ma demee bay sukuraat suñ borom dafa leeral sama dënn ma dugg ci lislaam ndax wormaal gi ma wormaal weeru koor ba terewoon ci sama doom jooju mu ciy xotti worma. sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bunti asamaan yi ak bunti àjjana yi dañ leen di ubbi ci li tàmbale ci njëlbeenu guddi koor duñ leen tëj ba keroog mujj guddi koor te mooy weer wi yépp rek weeru yërmaane la. di wax nag ku ca julli la ngay am ak di wane ne ku cay nelaw sax sa nelaw googu ak jaamu yàlla lay doon ku ca ñaan gi suñu borom dana ko wuyu bàkkaar boo defoon man na caa jaar suñu borom jéggal la ko waaye loo def ci aw yiwit suñu borom da koy ful. bu ngeen seetloo yii may wax da ngeen seetlu ne rek mooy yi jëmmal jubluwaay yi nga xam ne moom la njëkk a wax. sëriñ bi di wax ne bokk na ci yi feddli ko ci weeru koor naafile yi koor yi naafile yi taraawix yi. sëriñ bi di wax ne taraawix yooyu nag naafile yi ñu def la ca gën mooy fukki rakka ak ñaar gannaaw bi nga def sa witar waaye nag noo ko mane nga koy defee noo ko mane. daat ci teg ne ku mokkal alxuraan te amoo ngànt nay jàng lu man ci alxuraan waaye séddale ko ci adat boobu ci fukki rakka yi ak ñaar. daan ne saa yu indee fukki rakka ak ñaari rek ak nu mu ko defee bu noppee mën na caa teg ay naafila ba keroog fajar di fenk moo xam. daan ne na jàng alxuraan lu ko neex ci bëccëg bi ak ci guddi gi daan ne loolu am na aw yiw bu bare kon fii boo seetloo da ngay yëg ne maqaasid yi ñu doon wax niñ koy tanzile niñ koy jëfee niñ koy dundee sëriñ bi mi ñu ko jàngal ci ndénkaane boobu. nee na jàng alxuraan ci bëccëgu weeru koor wala ci guddi gi am na yiw bu bare daan ne bokk na ci li ñuy dénkaane ci koor mooy ngay sàmmonteeg julli mbooloo ak di teewee jotaay yi nga xam ne dañu fay tudd yàlla te mooy jotaay yi ñuy jàngi alxuraan yi ñuy jàngi xasida yi ñuy waxtaanu diine yi. bokk na ci yi ñuy dunde koor it mooy topp sa ñaari waajur ci di leen liggéeyal bu fekkente ne ñi ngi dund waaye ci di leen ñaanal bu fekkente ne dañoo làqu. kon da ngay gis ne jotaay bii ñu nekk boole na ay ngëneel yu bare ndax mën nañ ko jàppale majlisu zikr waaye mën nañ koo jàppe it luy dundal wala boog luy jëmmal birrul waaliday. kon ñi ko taxawee ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom lañ ci jublu ci aw yiw ñu taseeg lu ëpp seen njort. sëriñ bi di wax ne képp ku teewee jotaay yi nga xam ne dañ fay tudd yàlla ci weeru koor suñu borom dana ko bindal ci bépp jéego bu mu def dana ko ci bindal lu tolloog jaamu yàlla at. kon man nga ne ku ñëw ci waxtaan wi tey jéego boo jéego suñu borom bindal na la ci lu tolloog jaamu yàlla at loolu yiw bu bare la. tawfiiru taat gi ñu doon wax dafay feeñ foofu bu baax a baax. daan ne yowmal qiyaam dana nopp lu ci ron keruk aras waaye toog faak nag yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. sëriñ bi ne ku ci taqoog jullit mbooloo nag moom dana ko defal ràkka bu ne dana ko ci defal lu tolloog ab dëkk ci ak leer. daan ne ku ci topp say waajur te waxoon na léegi ni ñu toppi ay waajur mooy bu ñu dee dund nga leen di liggéeyal bu fekkee dañoo làq nga leen di ñaanal. nee na ku ci topp say waajur defe ko sa kent laay kàttan suñ boroom dana la matale ak yërmaaneem ak ñeewantam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la teg loxo loolu nag lu mat a bàyyi xel la. kon koor occasion la boo xam ne dañ cee war a jaar di topp suñuy waajur bu fekkee ñu ngi dund bu fekkee dunduñ ñu leen di jéem a ñaanal ak di jéem a xool seen bëgg-bëgg ñu koy jéem a def ndax sëriñ bi nee na ku ko def suñu borom dana la xoolee bëtu yërmaande te yaakaar naa ñëpp moom loolu lañ bëgg ñëpp loolu la ñu sàkku. nadara allahu taala ilayhi bir rafati war rahma teg ca ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko wattul boppam wa yakunu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kafilahu. daane bokk na ci li fetli ko ci weeru koor mooy soxna su ne di ca jéem a dabu ngërëmul borom këram ndax nee na loolu soxna su ko def danga ci am tiyaabay Maryama ak Asiya ak bépp jigéen gu mës a def lu baax. kon tey mën nañ cee boole soxna jaaratullahi buso da nga am lu toll ne tiyaabaam. daane bokk na ci li fetli ko ci weeru koor it mooy farlu ci faj aajo nit ñi ci noo ko manee daane ku ci faj aajo benn jullit suñ boroom dana ko bindal ci bépp jéego
lu tolloog juróom-ñaar fukki yiw dana ko ci faral it lu tolloog juróom-ñaar fukki ñaaw téef daan ne ñëw na ci xadis ñu ne suñ boroom am na ay mbindeef yoo xam ne dañ leen bind ngir ñu faj soxlay nit ñi daan ne nit ñi saa yoo ñu amee soxla ci seen xel ci ñooñu rek lay dem daan ne ulaika al aminuuna min azabillah kon saa yoo xamee ne yaa ngi bàyyi xel ne yow nitu social nga nitu nit ñi nga saa yu nit ñi jaaxle ci yow lañ jëm rawatina ci weeru koor wi jàppal ne yow yaa ngi ci sécurité boo xam ne suñ borom moo la ko jagleel. daa ci teg ne bépp farata boo xam ne dañ ko def ci weeru koor day yor darajay goreel ab jaam waaye day yor darajay nga defoon lu tollook juróom-ñaar fukki farata daa ciy wax ne weeru koor weer la woo xam ne dañ ciy yokk wërsëgu ab julit loolu nag yaakaar naa boroom kër yëpp xam nañ ci dara weeru koor weer la woo xam ne wërsëg da ciy yokk ci ab julit daan ne ku ci dogal ku woor mel na ne ku goreel ab jaam daan ne weeru koor njëlbeen gi yërmande la digg bi njéggal la waaye mujj gi goreel ci ab jaam la daan ne ku ci dogal ku woor ci alal joo xam ne da nga koo fàggoo ci lu lew malaayka yi danañ julli ci yow di la ñaanal ci guddi weeru koor yépp waaye Seydina Jibril dana la ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana joxanteeg yow loxo daan ne bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci koor moo di nag wattu suñuy cër ci ay bànneex ak i mooy li tàmbale ci fajar ba jant bi so daan ne bànneex yi nag yi nga xam ne dagan na moom te mooy séq ak soxna ak yu demee noonu day dagan gannaaw bu jant bi soowee bu dee yeneen mooy yàlla yi nga xam ne nag bokkut ak yooyu yëpp du dagan ci koor du dagan ci lu dul koor daan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne bu koor duggee del wax ñaan gii del wax ne allahumma sallim nii li ramadan wa sallim lii ramadan wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbala daal di wax ne moom sëriñ bi daal ne Yonent bi nee na ramadan mooy xolub at mi isa salimati sanatu kulluha saa yu muccee at mi yëpp mucc sëriñ bi wax ne njëlbeenu weeru koor ku ci jàng suuratul fatxi danañ ko sàmm ca la des ci at mi yëpp daan ne ki woor nay góorgóorlu ci di gaaw a dog gannaaw bu jant bi sowee ci yeex a xadd bu ñu demee ba guddi gi des tuuti waaye tamit na fexe ba buy dog wala buy xadd bum duy biiram ba mu fees dell ci ak lekk ak ci naan nitee aw làmmiñam ci wax lu bon wala ay caaxaan ne damm ab gisam nay ñaan ci bu dog jotee nay wax ñaan gii nay wax ne allahumma laka sumt wa bika amant wa alayka tawakkalt wa ala rizqika aftart dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha allahu taala daane nay tàmbalee doge tàndarma ndax am na barke bu mag a mag bu ci nekk bu ko mënut mu doge ndox daane ku doge ci tàndarma julli gum julli danañ ko ci yokkal yiwu ku julli woon lu toll ne 400 julli wala boog ñeenti téeméeri julli koomu tàndarma nag mu xool rek mburu wala yu mel noonu mu daa koy doge daane na ngeen ci góorgóorlu ci topp sunna ak moytu bidaa kon lii ndénkaani la boo xam ne daanaka maqaasidu sawm yëpp daje na ci lan mooy jeexit ji nag jeexiti koor mooy jeexiti taqwa mën nañoo jàpp ne athaaru sawm hiya athaaru taqwa athaaru taqwa yi nag damay commencé tënk ndax bu ñu demee ci suñ borom ci alxuraan day wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun boo demee ci imam Razi day wax ne laallakum tattaquun googu ñoom ci laalla gi dañ ci am ay werante lu mu mën a firi fii waaye bokk na ci lam mën a firi ca nam waxe mooy koor daf lay yóbbu ci ragal yàlla ndax day damm sa bànneex dalay aaye def lu bon dalay aaye ak rëy dalay aaye ñaawteef yépp day woyofal bànneexu àdduna ndax koor day damm bànneexu biir ak bànneexu pëy ak ay wax yeneen yoo xam ne wax na ko ci bu ñu demee ci Tahir ibn Ashur nga xam ne moom ci ahlul maqasid bàyyi nañ ko xel loolu day wax ne la'allakum tattaquun bayaanun li xikmati siyaam mooy wane ne lii moo tax ñu yoonal koor daan ne la'allakum tattaquun gi taqwaa gi fii mooy moytu rek ay moy daan ne koor daf lay moytuloo moy daan ne mooy yàlla nag ñaari xaaj la xaaj boo xam ne xalaat moo la ci yóbbu te mooy lu mel ne sàngaraak kartak sàccak nangu alali jàmbur loolu nag bu ñu la diggee ci ne boo ko bàyyee lii mën na la caa fekk
tëkku la ci ne boo koy def lii mën a la caa fekk waar la mën nga ko bàyyi. daan ne beneen xaaj bi ci jaamu yàlla yi mooy yi nga xam ne day ñëw ci dawaain tabiiya nga xam ne daal day mel ne day ñëw noonu rek ci lu naturel te mooy comme yi nga xam ne nit day jékki-jékki mer tax mu koy def wala yi nga xam ne daal yàlla moo ko bindee doomu aadama nga xam ne bànneexam moo ko ci woo loolu lépp nag nee na koor moyen la boo xam ne ci lay jaar ba mën koo bàyyi. ragal yàlla googu nga xam ne moom la ñu koor di jural yan jeexit lañu mën a indil lépp ci mbindum sëñ bi rek mën nañu jàpp ne at taqwa mujibun li sharaf ragal yàlla dafay tax nit ki am honneur dafay tax darajaam yëkkati ko dafay tax ñu koy xoolee bët bu rëy. sëñ Tuubaa day wax ne suñ boroom nee na inna akramakum indallahi atqaakum daan ne ku bëgg tedd nga àdduna ak àllaaxira na nga ragal yàlla daal di ci teg ne ragal yàlla yépp nag daraja ci gën a kawe mooy bàyyi lépp loo xam ne day lor ci mbiri diine te mooy ak ay caaxaan almasiya wal fudul daal di waxaat ne teraanga weesuwut ñaar muy teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira daan ne ñaar yooyu nag boo ci bëgg rek ragalal yàlla boo bëgg ragal yàlla am ko kon koor fu ñu mën a jaare la bokk na ci jeexit yi ñuy indil mooy ñu mën a am teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira ci bu fekkente ne yi koor def ci ñun ñu ngi koy bàyyi xel di ko wëyaale. sëñ bi ne ku tax kook ragal yàlla def ko nam ko mane li des ci biirug dundam yépp suñ borom da koy yaatalal wërsëgam da koy yaatalal teraangaam waaye ragal yàlla googu daf lay yóbbu ci ba njàqare ak stress man nga ko bañ a amati day tax it looy fàggu day nekk lu lew waaye day nekk lu baax. sëriñ bi day wax ne suñ borom nee na wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja daane suñ borom foo nekk xam na ko ndax xam-xamam mate na ko ak nguuram mate na ko kàttanam mate na ko daane nag kon fattaqihi bil imtisaal yu'tika ma tamanna del xool lu mu la digal rek nga def ko boobaa moom la mu warloog yow wala la ngay bëgg ci sa bopp dana la ko matal ba mu mat sëkk wa bil ijtinaab yakfika ma taxaafu wa tahrabu minhu kon li nga bëgg moom ragalal yàlla mu jox la ko li ngay daw ragalal yàlla mu fanq la ci ba mu fenqal la ko ba doo ko jot daane wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja Sëñ Tuubaa mooy wax ba tey ne kii daa fekk ci benn barab alal boo xam ne moo yàlla rek ñoo fa nekk mu jël ko xamul ne yàlla nga koy gis ba mu yàgg mu jëlaat alal ji teg ko fa mu ko tegoon daane kenn nekk fi kat waaye yàllaa ngi fi nee na kooku li desoon ci aaya bi muy ñëw gàttandu si ko te mooy wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib bu jugee foofu bu wóyee tuuti rek dana tasee koo xam ne moo koy génne ci situation bi mu nekk ba naroon a sàcc wala ba naroon a jël alali jàmbur daa ciy teg nekkoon xotti baax dëgg-dëgg mooy loolu mooy bàyyi gi mu bàyyi woon alal te yàlla rek tax gannaaw bi mu dem ba gisaat ku ko mën a jox beneen alal di waxaat ne ku ragal yàlla génne la ci daan ne mi ngi mel ne ku xiif rek gis aw ñam wu neex bëgg koo lekk waaye nag xool gis ne lii daal waruma koo lekk ndax du sama alal nee na mu bàyyi ko fa gannaaw bi mu dem nag daal di taseeg jaaykatu ñam waxaaleeg moom dem ba bëgg a jënd ba jox ko njëg gi kii jaay ñam mi ne ko déedéet jëlal dama la koo may kon loolu li muy wane rek mooy saa yoo bàyyee mbir ngir yàlla suñu borom dana la gàttalu ngir ragal yàlla googu nga xam ne moom nga làmboo ragal yàlla mbégte yépp mën na cee juddoo ngañaa yépp mën na cee juddoo yiw yépp mën na cee juddoo waaye doole la force la njàmbaare la day indi ay maqaama sëriñ bi day wax ne al imtisaalu taxtahul masarratul mudhikaat topp ndigal mbégte yépp ca la nekk wal manaahi taxtahal madarratul mubkiyaat waaye nag jëfe tere yi ca la lor yépp nekk yi nga xam ne mën naa indil nit ki lu koy jooyloo daa ciy teg ne al awaamiru awiyatul masarraat tati bil ikram inna akramakum indallahi atqaakum wal manaahi awiyatul madarraat wal madarraat tati bil intiqaam inna minal mujrimina muntaqimun kon ñàkkanteeg yàlla mi ngi tàmbale ci ngay def lu muy tere kon dund gu neex dund gu nëtëx dund gu yaatu ca dëgg-dëgg mi ngi nekk ci ragal yàlla ak itam ragal yàlla ak gëm ko waaye dund gu naqari mi ngi nekk ci weddi yàlla ak di sàggan ci di ko fàttaliku waaye barke dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci
ragal yàlla. Loolu tamit wax na ci ay bayit yu bari yoo xam ne moom it xëy na waxtu wi du ko maye waaye sëriñ bi bu ñëwee moom ci nu mu ko jëmmalee koor li ci njëkk mooy woote na ci amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama loolu waxoon naa ko léegi yaatal na ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi daanaka bayit yi boo koy jàngat daf lay yéem sax yaa xayra dayfin rek doy na sëkk ak yaatal ahlan doy na sëkk ak yaatal sahlan doy na sëkk ak yaatal waaye ahlan wa sahlan doyoon na marhaban doy na waaye bilaa adat giit am na leneen lu muy wane mooy ñëwal kuy gan yaa la gën yaa ko gën ndax yaay indi mbégte yaay indi ndolleen dalal ci jàmm yaatal nañ la yaatu goo xam ne amoo fooy yam yow nekkoo gan goo xam ne dañ lay dalal ci saal waaye dañ lay dalal ci néeg waaye yow fépp yaa ko moom la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wa sadadi gan nga goo xam ne it maanaam ba ni nga fiy jugee foo lay teral foo toll it dañ lay bàyyi xel nekkoo gan goo xam ne dañuy yokkat ci yow wala ñuy tàyyi ci say mbir sëriñ bi bokk na ci ni mu wanee koor ak ni mu ko jëmmale mooy tudd na ay darajaam ak i tegginam comme ni ñu ko waxee woon léegi suma siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fi ma tubir ila axiri al abyaat waaye bokk na ci ni mu dundale koor mooy daana ci sonn lool ak di yittewoo alxuraan Cheikh Mamadou Bachir day wax ne Sëriñ Tuubaa fu mu toll daan wétli ko alxuraan ak daan ko firi daan xool ñi liggéeyal alxuraan mu leen di ber di leen teral waaye nag lim ci daan def bu weeru koor ñëwee moom daf la daan yéem lool ndax da ngay gis ne pëstéef bu mu ci amoon rek da koy yokk da koy gën a bari loolu benn texte la bu xaw a gudd boo xam ne mi ngi ci Minaanul Baaxil Xadiim xëtu 258 259 waaye bokk na ci ni mu daan dundale koor mooy defar ay ndogu moom sëñ bi ak itam daan gën a yokku ak joxeem ci ñi nga xam ne ñoo ko daan fekk si fa mu nekk Cheikh Amadou Bachir day wax ne weeru koor boo musaan ñëw ci sëñ bi da ngay yaakaar ne dañoo nekk ci feet ndax daal koor da ko jàppe woon xaritam boo xam ne day mel ni rek da koo jëloon def ko jëmmu teg ko ci kanamam di saafanteeg moom daane nag ku am basira ku ne noonu nga war doxale koor daane sëñ bi bu Shaabaan musaan ju dugg muy weeru baraxlu da ngay gis ne day gën a woo taalibe yi di leen gën a jegeel boppam di leen gën a waar pour ñuy bàyyi xel koor gi di leen gën a jàjj ci ñuy bàyyi fo ak ay caaxaan waaye di leen ndokkeel naan leen waajal leen weeru koor mi ngi ñëw nee na bu koor gi duggee nag moom da ngay gis ne day def ay rafetal day dépenser alalam ci lu baree bari day gën a farlu ci jaamu yàlla da daan dajale nit ñi ngir ñu def taraaweex di naafila daan jàppale ñépp nee na bu dee ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi daf leen daan jox lekk bi xuraril jifaani faridan wa urzan wa tamran wa sukkaran mawaida mabsuusa maanaam mooy li suñ mbokk yi bëgg lépp rek daana am cere bu fekkee sarit mooy cere daana am ceeb daana am tàndarma daana am suukar waaye nag da ko daan def mawaid mabsuusa nga xam ne foo dem ci ëtt bi fekk fa ñu lal fa am napp nga mën a toog xéwlu bu baax a baax a baax nee na ay téeméeri nit daanañ fa tase ñoo xam ne ay doxandéem nañ daan doon ak ay dëkkandoo nee na nag bu dee nag moom bagaan yi nga xam ne ci lañ daan def ndogu yi moom daanaka mën ngaa wax lu la neex dañ daan fees dell naan yi gën a neex daan ci nekk nga xam ne ku jege ku sori ñëpp ku ñëw mën ci xéwalu ba gis ci sa bopp daan ne bu dee xaas sa yi nag mooy kilifa yi rek te mooy mbooloo yi ak gan yi ñooñu moom kenn ku ci ne daf la daan beral loxo ci lim lay terale daan ne bu dee màggat yi nag moom màggat yi daf leen daan seeti di lijjanti seeni mbir ni ki noonu it noonu la ko daan doxale ak ñi nga xam ne ñooy ñi ko daan fekk si ci dëkkuwaayam yooyu moo tax ay meññet yu bari ak jeexit yu bari bari sëñ bi wane na ne koor defal nag ko ataytanil jamia duna salabi wali taquudu suula waxta talabi nasartani fa innaka nasiru
ma xawta ay bi innaka al basiru yooyu meññeti koor la ay jeexit la. kon lim doon bëgg lépp yàlla jox na ko te dootu ko nanguwaat te ci koor la ko amee. yàlla fajal na ko aajoom loolu ci koor la. yàlla dimbale na ko loolu ci koor la. yàlla faral na ko ay ayibam loolu ci koor la ko amee. samadu qad awsalta lii fi ramadan maarumtu minka qablahu bi fayadaan yàlla defal na ko ay may yoo xam ne du jeex te yooyu yëpp mi ngi ko amee ci koor. ma xawta ma alayya marra min bala yaa man jamia xidami taxabbala ci koor ci nga ma nangule sama lépp ci nga ma farale sama naqar yëpp. yaxuudu lii kun fa yakunu ma urid walaysa yanxuniya seytaanun marid kon ci seytaane ci koor la tàqali ko ak man. waaye koor liñ ciy mujje mooy daana ci yar murid yi bu baax a baax ñuy bàyyi xel ne ci weeru koor lañ nekk. xam nañ ne sëñ bi moom fu mu mosaan toll day yar murid yi ci ñuy liggéey ak di sonn daanaka dawuñu am waxtu. waaye rawatina nag weeru koor moom sëñ bi weeru tarbiya la ko jàppe woon weeru jàngale la ko jàppale woon weeru muñ la ko jàppe woon weeru jaayante la ko jàppe woon. weer yi bu musaan ñëw ni ko sëñ Basiru waxee yushqilu ahla tarbiyatihi shughlan mutawaliyan mooy daaw leen bàyyi ñu noppalu. daan ne ñenn ñi ña ngi ci jàngum alxuraan ma ñenn ñi ña ngi ca xidma ba ñenn ñi ña nga ca jàngukaaya di jël seeni bind. nee na day daan tax weeru koor bu musaan ñëw kenn daawut toog ak loxoy neen xatta la yakuna li ahadin faraagun lil bitaala ndax nee na loxoy neen mooy mën a jur seytaan yi ñëw di am ci yow aw yoon. waaye bu koor musaan jotit daawul nangu kenn defal ko lenn te fekk wóorut. waaw loolu Sëñ Basiru moo ko wax maa kaana yaqbalu fi waqti adaa'i al faraid wa wujubiha an yu'mala lahu shay'un illa ba'da al adaa'i wa suquuti al waajib. maanaam warteef moom bu jotee dañuy defi warteef ba noppi buñ noppee soog a xool leneen lu ñu def nga xam ne loolu dañoo dem sax ba miin ko ci ba bu julli jotee ku julli wut da nga koy làqatu wala boog loo ko ci defalaat bu ñëwee da koy sempi baa mu nocc ko bu dee lu ñuy nocc. nee na bu ñu mësaan nekk ci ab xidma ba julli jot kenn daawul yëngal dara kenn daawul toppale dara. nee na gan guy soog a ñëw sax bu fekkee xamut loolu daal dem liggéeyal ko ci waxtu woo xam ne waxtu julli la wala waxtu woor la sëñ bi bu ko mësaan yéeg gannaaw bi bu ñëwee da koy tiri da koy yàq. kon daal ci gàttal ci tënk maqaasidu sawmi moo nekk noonu ak i jeexitam bu ñu doon tënkaat dañuy wax ne koor am na ay jubluwaay yi ba ca gën a fés mooy ragal yàlla. waaye ragal yàlla googu mën nañ koo tas ci ay jubluwaay yu baree bari yoo xam ne tudd nañ ci yu baree bari yooyu ñu tas nag tudd ko ci yu baree bari mën nañ koo fekkaat ci biir mbindum sëriñ bi mu wax ñu naka lañ koy dundee naka lañ koy jëmmale. waaye bu ñu demee ba ci biir dundu sëñ bi it danañ ca fekk moom naka la ko jëmmale moom koor gi naka la ko dundee waaye tamit jubluwaay yooyu naka la ko doon bàyyee xel bi mu ko bàyyee xel ba noppi yan jeexit la ko jural ak yan may la ko indil. kon ñu ngi jégluwaat di sant bu baax a baax di siyaarawaat suñu waajur wi teew ak kilifa yëpp di wax wa axiru da'waana alhamdulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax di siyaare bu baax suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di sant it bu baax a baax Sëriñ Abdou Khadir Bousso ci waxtaan wi ak ni mu nosoo ak Sëriñ Mor Lo mi nga xam ne moom moo ko doon ubbil. xam naa balaa ñuy jox kàddu gu sëriñ bi rek dañuy yëkkati kàddu yu gàtt rek kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci suñu kilifa Cheikh Mamadou Moustapha ak mboolem njabootu Sëriñ Mamour gi yëpp muy kàddu yu cant ni nga xamee noonu la ko sëriñu kilifa Sëriñ Moustapha Jaxate waxe woon bi ñu tàmbali rek ci leeral jubluwaay jotaay yi ak wuyusi gi nga xam ne moom la ko mbokk yi wuyusee ak ni nga xamee ne noonu lañ ci jàppalee sëriñ bi lépp ñu ànd ko pas-pas ak fa seeni wéyal kóllëre goo xam ne amoon nañ ko suñu kilifa sëñ Mamor. kon sëñ bi mi ngi sant bu baax waaye jiital ci cant gi suñu waajur yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew te buñ leen tuddee sëriñ Aliou Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil ak sëriñ Cheikhouna Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil ak dina yóbbaale mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadil gi fi teew yépp. sëñ bi it sàkk woon ñu sant leen cant goo xam ne xëy na mënees naa wax
baat yi muy cant mu am fu mu tàmbalee waaye nag nee na bu amut fenn fu mu ko yemale ci mboolem kilifaam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii ak ñi nga xam ne ñëpp it yëg ne seenug jàpp ak seenug yëg bis yi nga xam ne moom la ñu amal fii ci daara ji muy feddali ak a xamle na it jubluwaay bi ak bëgg-bëgg bi yëpp dara génnu ci ngërëmal waajuram mu baax wa am ko ci rek moom la ci jublu ànd kook mboolem taalibe bi yëpp ni nga xamee ne noonu la ko tàmbalee woon ci ak nekkam waaye nag mu nekkoon lu woyof booba mu fas yéene koo wëyal ànd kook mbokki taalibe yi ak mboolem njaboot gi yëpp waaye loolu it bi mu ko tàmbalee ba yëkkati ko yéeg na ne wéetu ci benn yoon yéeg na ne itam ne mënu ko woon a ñàkk a defe noonu ndax ànd gi ngeen ko ànd ak moom ak gunge gu ngeen ko ci gunge ba mu yéeg ne cawarte gum ci amoon benn rek saa yu wëlbati koo gis leen dina am cawarte gu gën a rëy kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen ñaanal it suñu borom yàggal leen fi lool ci suñu kanam ba ngeen mottali seeni yéene yépp ci barkeb Seexul Xadim barke Seex Mamadu Fadil noonu it lay sante seeni doom yu baax yi nga xam ne it ñoo ñëw ànd ak moom jotaay bi yaakaar naa buñ doon lim mboolem njabootu kër Sëñ Fallu buntu kër yépp mënees naa wax ne ñi ngi fi loolu nag kóllëre la gu ñuy feddali bu baax a baax mi ngi leen ci sant seen teewaay bu ñu tuddee ak mboolem njabootu Seexul Xadim gi yépp it ñëw nañu fi ndax sëriñ Xaasim Mbàkke mu sëriñ Abdou Lakaram mi ngi ci jotaay bi ñu ngi koy sant bu baax a baax sëriñ Ahmadou Mbàkke it mu sëriñ Modou Boussa Dieng mi ngi fi sëriñ Galas Mbàkke mu sëriñ Xalil mu sëriñ Amadou Fadil mi ngi fi sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu sëriñ Jiili mu sëriñ Fallu sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëriñ Abdul Fattah mi ngi fi sëriñ Fallu Mbàkke mu sëriñ Abdul Aziz mu sëriñ Amadou Fadil mi ngi fi sëriñ Cheikh Ummi mu sëriñ Abo mu sëriñ Amadou Fadil mi ngi fi sëriñ Souhaïbou Mbàkke mu sëriñ Abdul Fattah mu sëriñ Amadou Fadil mi ngi fi sëriñ Xaadim moom sëriñ Xalil moom sëriñ Mahamadul Fadil mi ngi fi sëriñ Saaliwu Mbàkke moom sëriñ Abdul Fattah moom sëriñ Mahamadul Fadil mi ngi fi sëriñ Saaliwu Mbàkke dende it mi ngi fi sëriñ Galas Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahat moom sëriñ Mahamadul Fadil mi ngi fi sëriñ Baara moom sëriñ Jiili moom sëriñ Mahamadul Fadil mi ngi fi sëriñ Mbàkke moom sëriñ Modou Boussa Dieng moom sëriñ Mahamadul Fadil mi ngi fi nekk noonu it mbooleem ñi ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp rek yaakaar naa ne biñ koy bind dañoo xawoon a kii tuuti moo tax ñu xaw a galfan sëñ Alaaji Njaay programme it mi ngi fi moom it di àgg ànd ak ñun jotaay lool macha allah ñu ngi koy sant bu baax sëñ Abdou Lahad Mbàkke it mi nga xam ne mooy jàngale ca daara ja it mi ngi ci jotaay bi ak sëñ Fallu Mbàkke moom sëñ Alhaaji moom sëñ Mor Doj sëriñ Yuusu Jenn it egsi na fi léegi sëriñ Modou Bousso moom sëñ Alhaaji Seex it ñëw na fi ak sëñ Mor Mbàkke moom sëñ Ibra moom sëñ Mor Doj ñoom ñëpp nag tudd gi ñu leen di tudd du ñoom ñoo ko sàkk du ñoom ñoo ko bëgg waaye sëñ bi day wane ne seenu teewaay rafetal na jotaay bi rafetal na itam bis bi ndax itam def gi ñu koy def ñoom ñëpp lañ ciy wutu ku ci teewoon ci ñoom kenn rek mën naa wutu ñi ci des ñëpp moo tax cant gii mu leen di sant mi ngi leen koy seedeel waaye nag mi ngi koy tàmbalee ci seen jëmm yu tedd yi ndax seen jot gàtt na waaye itam wan ngeen ko ne njabootu sëñ Mamoor gi yëpp ne luñ nekk rek da ngeen ci ànd ak ñoom kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di fàttale itam ne jotaay yi dañ koo baaxoo tuddee lenn ci daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi wala nekk fii ci koñ bi loolu it jubluwaay bi ci sëñ bi am mooy feddali seen kóllëre seen diggante ak sëñ Mamoor bu ñu leen ko tuddee ñu ñëw teew ci ànd ak ñun saafonte diglu waxtaan wi bu ñu noppee sëñ bi masla ak ñoom ñu yeewi konte kon loolu sëñ bi nee na mi ngi ci sant bu baax ñoom seen teewaay itam gis na ko bu baax a baax muy waa daaree sëñ Abdou Lahad Mbàkke kon ñu dañuy bañ a guddal rek di santaat bu baax a baax di xam le it nii rek la jotaay yi demee incha allah ba ci àjjuma yi ci kanam yépp bu soobee yàlla ñu di ci ànd ak ay yeneen i boroomi xam-xam kon ñi ngi jox kàddu gi sëñ bi bu ko defee mu soññ ñu te ñaanal ñu bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain ñu ngi nuyu mbooloo mépp nuyoo bu tëdd di jéggalu ci yeex a teew gi ñu fi yeex a teew si te ma waroon na njëkk ci jataay bi waaye ay itee ki ay tànk-tànk rek ñu te ak sëñ Moustapha it moo ñu yërëm ci taay bi ba ne ngeen teew xaar ba ci kanam waaye noo fi bëggoon a jëkk ñu ngi fedd li kollëre gi baax ak sëñ njabootu sëñ Mamoor gépp te leen xamal ne fii lu fi waaye def da ngay fay bor waaye kenn lebalul sëñ bi lebaloon na ñëpp lopp luñ koy fay ñu ngi sun xel a ngi dal ci taxawaay bi ndax ku fi nekkatut ba ci njaboot ñuy wéyal la nga doon def xel mën na ca dal bu baax
te yéen nag yemaloon ci wéyal li sëñ bi doon def waaye da nga ko yokk bu baax ndax yaakaar naa daawut ak si fii kon nag suñu xel dal na ci yéen bu baax ñu ngi ñaan wax ji di rafetlu waxtaan fi sëñ bi wax sëñ Jili waxtaan sëñ Abdul Xaadir waxtaan li ñu ci fekke bari waaye li ñu ci dégg am na solo lool yal na yàlla dolli xam-xam bi te dolli mën gi te bàyyi ko fi te àggali yéene yëpp wax ji daanaka bu ñu ci dollee dara day xajam kon nag daanaka ñaan rekk ci des yàlla nañ ko fekkee ren ak at yu bare bari ci kanam te sëñ bi fa mu nekk yàlla dolli ko ay yërmande dolli ko leer te di leen xamal ne daal lu ñu ko fàtte mukk ñu ngi fedd di kollëre gi ci yéen fekk nu koy fekke rek ko fi di ci yéen jërë ngeen jëf kon nag li may tëje mooy ñun ñëpp ñu kenn ko ne jàng Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñu def ko àddee sëñ Mamor ba salaamaaleykum wa rahmatullah ba déwén ak jàmm